bokk na ci jullit ñi ku gën a triste ku gën a perte mooy koo xam ne yàlla daf lay yombalal ubbil la yoonu aljanna waaye nga sàggan ba yoon bi romb te profité wuloo ci. mooy lan? koor gaa ngi nii subhanallah ay fan moo ñu dese. nit yàlla yi daan nañ préparé weeru koor lu toll ak juróom benn weer avant. da nga leen daan gis ay rabia thani subhanallah, ou bien dès que jumada commencé mooy que ni 6 mois avant ñu daan préparé subhanallah koor gi. ñun nag yàlla na yàlla yërëm ñu waaye bu rate sa koor. ñu bari lan moo tax ñuy rate koor mooy dañuy toog xaar bañ ne suba la koor gi ñu door a yeew wala bañ koor gi dugg. déedéet, fan yi des defal sa benn programme, say objectif lan nga bëgg nga jeexal alxuraan ci jàng ko, ci méditer, ci xam lu muy kii. mooy nga def sa programme déjà tu es clair, am nga idée bu leer nga xam ne koor gi bu ñëwee doo fa nekk di làmbatu, yow xam nga déjà looy wut incha allah taala. nga ne par exemple chaque jour bëgg naa jeexal, bëgg naa jàng 3 page wala 2 page wala boog benn xisb wala 2 xisb wala juz. donc noonu ngay def mooy tracer benn programme bu leer avec des objectifs. bu boobaa incha allah koor gi lu muy saf di nga ko xam, te bu boobaa di nga bokk ci ñooñ nga xamante ni yàlla dina leen fay boo xamante ni aljanna la. yàlla nañ ko yàlla may. allahumma amin ya rab.